nga demee àjjana waaye bañ a xàq yow man xiyaam rek moo tax mu def benn saaba ni ko mas nga maa tooñ de mun ko ci lan mu ni ko am na bis ñuy dem xare nga war ma war ngay soññi sa daaba yar bi nga yaroon dal ma yent bi ni ko fu mu la dal mun ko sama gannaaw la ma dal mu ni ko léegi nag mun ko damay fayu loo yent bi sallallahu alayhi wasallam damay fayu sallallahu alayhi wasallam ni ko ndax xam nga yar ba na mu doyoon mu ni ko waaw mun ko demal andi yar bu doy noonu saxaaba dem andi yar bu doy noonu teg ndax ni yonent bi li gën a yéeme ne mooy ba yar bi ba may dal daa fekkoon sama mbubb sama gannaaw feeñ ba mu jàll dal sama yaram yonent bi daal di aj mbubb mi ni ko farama gannaaw saa bi ñëw ba pare tolloo gannaawam daal di xool xaatim bu mu boobu li nga xam ne moo nekk ci gannaaw bi fekk loolu rek la bëggoon a gis ni ko yaa Rasulaay delloo sa mbubb ndax yaa ngi woon sama xaatim bu mu boobu képp ku ci bët tege sa yaram xaraama na sax moom rek laa bëggoon a gis sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow da xet li nga saxaaba bi jaay jug leen ngeen xool ko ma ngay loolu làq nga xam ni kon segam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tàmmanteeg loolu te yàlla garanti na ko ba kuy dem àjjana ci barkeem ngay dem àjjana kon ku ne war naa sàmm loolu ku ne rek war naa sàmm loolu waaye nag nit ñi dañuy dem ba fàtte yàlla ndaxte doomu aadama bi nga xam ne yaa ngi dund ak moom te bàyyiwoo xàq yàlla ci moom loolu lañ def xam nga dama ne ab law ba yettoon kuur képp bu ko yettoon nga ñëw di xool kuur doom yaa nga xàq tay ree mun la looy ree ngeen ko kuur gi moo ñaaw kuur ga du mer law ba yett kuur ga